moom bokkul ci ñuy wax ni sama bopp ma la gënal, ndax sama bopp ma la gënal moom ak bañ naa la dong lay tekki, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax. ndax sama bopp ma la gënal moo tax nga àttana jam nit ki paaka, moo tax nga àttan koo tuur ndox mu tàng, moo tax nga àttan koo fexeel, moo tax nga àttana yàq alalam, moo tax nga àttana yàq deram. waaye boo ko defoon ni sa bopp, looloo du dox seen diggante, loolu dund na ko. gis ni bëgg alal moom suñu borom a ko raxas ci ab xolam. mënoon naa am lu ne ndax jekk woon na ko, ndax xilaaf ak say blaat amoon na ca wàccuwaay. bi sëñ Saliou ñëwee itam doon waajuram it gis nañ wàccuwaay bi mu am ci kër gi, waaye sëñ Tuubaa dong la ci doon xool, xoolut ni kii sama waajura, déedéet. daan wax sax ni sëñ Saliou sëñ Tuubaa rek laa ko bëgg, waaye du jur gi mu ko jur. ak mboolem melokaan yi daje ci sëñ Saliou yëpp nga xam ne benn bu ci nekk jar na bëgg ko, waaye sëñ Tuubaa ji ba tax na lépp lu doon niru ak moomeel ci moom ci bitti loxoom la ko teg. bu dee ay pàkk du ko téye, bu dee alal du ko téye. donc yi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikh Saliou sax nga xam ne ci jëmmam la ñuy soo féete woon na leen foo xamante ni nii boo koy wax léegi dañ naa la c'est pas possible, te mën naa ne ndax dañ leen bul woon ak tëralinu diine ci miraas jaay jàpp ni dong yooyu ñoo war a doon sëñ Saliou, ndax ñoo àndoon ak moom di liggéey ba li fi nekk fi, kon gannaawam ñoom lañ ko waroon a séddale. waaye muy tëralinu suñ borom boo xamante ni nii dara mënu koo soppi, waaye teewut lam ci amee lépp da ko delloowaat ci ñoom ci taxawu leen. te loolu la ab ànd di jariñ fii ci àdduna, loo fi yéene nit da nga ko koy jox, àlaxira loo fa yéene nit da nga ko koy wax, ndax mooy tax mu am yoonoo ngir mën caa jot. yu gis ni mu bëggee taalibe Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee bokk yi mu bokkal sëriñ bi yéeme na, ba tax du toog ci benn jataay nga xeebe fa Sëñ Tuubaa mbaa nga waxe fa lu dul noona jëme ko ci yoon wi, walla nga tudd fa mbokk. loolu danañ ci mën a joxañ rek benn seer muy ëtt bii ñu toog di ko wax, njaboot gi fi féete woon te doon njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha musta am ci ñoom sago, rawatina nag kii fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha di Sëñ Ahmadul Muxtaar. ñëpp xam nañ digganteem ak moom ci ak jaxasoo, xam nañu itam war ma jim ko sédd ci boppam ak wàccuwaay bi mu ko jox. mos nañoo ànd ak moom ak sëñ Ahmadu ak délégation wëri lim moom nga xam ne da ko doon ne ci sëñ Saliou, tool yaag jumtukaay yëpp. keroog li mu wax sëñ Ahmadu mooy alal boroom da koy xam, dama bëgg nga xam sama lépp ba boo ci bëggatee jariñu doo jaar ci man. loolu bokk yi néew na ku koy doxale ak sa digg ak say bokk. ak it lépp lu xew ci moom mu mel ni moo ko war a taxaw, soo gestoo danga ko seen ma nga ca xalaat ya, ma nga ca doxalin wa. loolu ñi miin kër gi xam ko di gëm ak sëñ bi xam nañ ko, te noonu la meloon ak njaboot gi ñëpp. sëñ Mbàkke Soxna loolu noonu la meloon ak moom ba am na doomam jum ko joxoon. loolu lu mat a bàyyi xel la. nga gis ni suuf nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg ci seen xol ndax valeur bi ak importance bi mu am, suufam sëpp da ko dagg joxe. man xam naa ay bokk yu wër yoo xamante ni lañ am ci suuf moo leen ko may, xamit ay taalibe yoo xamante ni am nañ suuf te ci moom lañ ko jële. loolu
ak tab la. nga gis ni itam ni ku yaataloon diggam ak turuxi suufi yi nekk ci biir réew mi ak association islamique yi même étranger yi te doon ni jullit muy naaru Beyrut yi, waaye ku effacé wu woon la itam nag ci lépp loo xamante ni nii méngoowut ak njàngalem Sëñ Tuubaa. te bokk yi am na loo xam ne buñ bëggee yar faaw ñu bàyyi ko xel, mooy réew mi daa bari ay caaxaankat ak i fookat, te kilifa yi may nañ leen wàccuwaay yu bare bari ci seen bopp. loolu nag méngoowut ak yar, ndax nangam mënoon ni baaxut ba pare ña koy def bu ñëwee jege la ànd ak yow photo defu vidéo bu ëllëgee ñu mën koo defub clip te nga yor njaboot goo xamante ne nii loolee bokk yooyee nekk bëggooñu ne ca, te ñoom mënuñu am wàccuwaay boobu ci yow. moo tax kenn nitu caaxaan, kenn nit koo xamante ne nii yëngu-yëngum ci wàllu adduna la jëm, ku mosa ñeme du teg sa tànk ci biir këram di ko seeti moom amut. wala ku dof lu ba def ko itam jëlee nga fa loo xamante ne nii bu ëllëgee doo fa dellu te sa morom yoo koy dégg itam duñ fa dellu. waaw doonoon ko bëgg lu baax nag lool bàgg ci lool ci jàng alxuraan. xasaayit moom may wax ni génération bi mu dund ko gën a ëpp lu mokkal ci xasida amut, ndax dundam gépp xasida la, dundam gépp alxuraan la. te boo ko doon wari ci alxuraan demal ci xad aflahal mu'minuuna, melokaan ya ci suñ borom di tudd yëpp daje na ci jëmmam yëpp. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy laaj Aysa ni ko nu mel dañuy xulqul quraan, dañu yonent bi jikko mooy alxuraan. waaye ci fan la nekk? ndax ci xul yaayul kaafiruuna la ne, ndax ci xul waa sabab xadd afla ci suratul mu'minuuna la ne, xadd aflahal mu'minuuna. te lësu mu'minuuna boo ko doon bind danga ci bind turam. ñu gis ni itam ni ci bëggam lu baax kër gi ñu nekk rek saxaloon na fépp añ boo xamante ni bis bi set dana ko indi, te añ ba mbooloo ci def, te bëgg lu baax la. xam na ni waa kër gi mën nañ ko, waaye mu xam ni barabub Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa la fiy dàkk si, ndax waxtu wu ci jot dana ko indi. te ba bii mu demee rek ñii mu bàyyi gannaaw ñu ngi continuer di ko indi, ndax Sëñ Tuubaa mi taxoon mu di ko joxe moom du fi jóg. te waxoon naa sànq mi fa lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk, ñu njaboot ki mu bay. mu mel ni kon mbokk yi ab université ngi nii bu mag boo xamante ne ni li daje ci moom bari na, mu ne su koo tënk. ndax boo demee biir këram gi rek bâtiment bu ne nga fa, waaye ñi ko xam ñëpp xam nañu néeg ba mu dëkkee woon ba muy jógee njaay ba léegi néeg boobu mooy néegam, changé wu te lu ne mën na ko am. ndakaaru gi kër gu rëy la fa am gu mel ni kër yëpp, waaye ba mu fa gëjeeg léegi ay at la yu baree bari, demut fenn, soxlawul fenn dara. Sëñ Tuubaa la def muy léppam Sëñ Tuubaa la. ni mu gëmee Sëñ Tuubaa ak ni mu ko doyloo néew na ci bokk yi, néew na itam ci taalibe yi, ndax takkut noonut songuut bëggul ku rax sëriñ bi ci moom. dëgg la yooyu ayut, waaye nag la sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek, gëm Sëñ Tuubaa ñëpp ko def, waaye wóolu gi ci lañ rawante. moom nag ku wóolu woon Sëñ Tuubaa la lool sax ba àgg ci lool, wóolu gi mu ko wóolu woon moom yéeme na. dëggu gi ak set gi moom ci wàllu alal yoo xamante ne ni daf ko moomut dañ ko cay liggéeyloo moom, loolu moom amu ci ndend boole ko ma ne ki bokkam yëpp, ndax ñaari li ëpp ci njabootam boo taxawee koo woo ci turu bokk yi dana la wuyu ci biir njabootam,
te loolu buumuk cofeel la goo xam ne mag ñi dañ ko daan takke ak bokk ngir bañ mu tasaaroo ndax képp ko tudde doom mel na ni bëggoo aw turam far ci àdduna. fii daayira Moustapha yi da cee bind woon daayira turandoo sëñ Moussa yi moo ko jiite woon te lu ne la ci daan def ci muharram ak njëlbeenu rajab seen daje yi lu ci ne la ci daan fere yaatal leen ci boppam may leen ci boppam ngir fierté bi mu am ci tudd gi mu tudd Mouhamadul Moustapha nga xam loolu daal wax ne amee naa ci sëñ Saliou ak pay muy tudde gi mu ko tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla dogal itam mu bëgg ko bëggin woo xamante ni nii neexu caa rawanteel te loolu taxoon na mu fonk njabootam kon day mën a wax ni nit ku woyof la nit ku mën a muñ la ku mën a muñ ndax àdduna ku mënta muñ àdduna dana la ngànk waaw ndax li fi nekk ci ay bang-bang dafa bari li fi nekk ci ay bon dafa bari ku mënta rendi sa bakkan doo ca set te bari na ñu seeni bakkan gàkk te loolu dong ko yóbbi nit ku yaatu la itam mooy kum xajolut mooy ku bari caaxaan képp koo xamante ni xam nañ la ci ay caaxaan moom amoo wàcc waay ci moom képp koo xamante ni xam nañ la ci dëgg bu la gisee bu la gisul lépp àmbal na la ak cofeel ci biir xolam tab gi moom mëne su ko limité lewetaay bi ci biir xam naa boo nee lewetaay dana jaaxal nit ñi ndax melokaan wi waaye melokaan wi da ko ñage woon boppam ngir bañ nit caaxaan yi dugg ko ak nit ñu dëgguwut ñi waaye nit ñi dëggu moom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax ak ngor gi boo ko gisee ni mu dundee ci kër sëñ Saliou ci xilaafa yi fi jaar tam doon ci dara ak bii mu jëme ak mag amul ak wóote nit ku dégg ndigal nag mooy fa ko sun borom joxoñoon rek foofu la teg tànkam wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu lii nag tënk bu gàtt la boo xamante ni nii tuuti la ci ak dundam waaye daal war na noo roy ci moom muy bëgg sëñ Tuubaa gëm ko doyloo ko yaakaar ko te muy dëgg ci ñun doxinu taalibe bi sëñ Tuubaa muy lépp loo xamante ni xamoon nañu sëñ Tuubaa bëggu ko te yàlla ak yonent bi dong nga taxoon mu bàyyi ko loolu luñ ca man ak kum ci man di doon foo mën a ne nga jéem caa sàmm sa bopp loolu bokkoon na ci ak dundam nga xam ne dund gu barkeel la fa tabarakallah yal na nu ko suñ borom fayal yal na nu suñ borom gàttandu ak yërmandeem gàttandu ko ak ngërëmam te njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom teg ci loxoom waaye daal modèle a ngi nii boo xamante ni yoonu murit wépp war nañ ko bàyyi xel ci ni mu dundee ndax dundin la woo xamante ni ñëpp xam nañ foo ko tuddee xel yëpp dem ci moom ku am xam-xam te man koo joxe borom làmmiñ wu fecc ku te leer ku xam li muy wax lool bàyyi ko xel loolu moo doon aw dundinam yàlla na ko suñu borom fayal barakat Cheikhul Khadim